Rewmi 24 TV. témoignage nga mën a def ci nga xam ne mooy Maître Touré ak tamit ginnaaw bi nga génnee ban sañ-sañ nga mën a am tey boo amoon ay gàtt te defoo ko tant nga ñëw defandoo sa frère sa xarit sa compagnon de guerre tey si def ko defal ko affaire bi mel nii nga wax tamit surtout ak surtout waa Grand Yoff. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen di delloo seen wàccuwaay man maa ngi tudd Ismaïla Goudiaby nekk chargé des élections de Pastef Grand Yoff en même temps nekk coordonnateur de la cellule de Pastef HLM Patte d'Oie. donc ñun Grand Yoff la ñu am ñoom lañu yàgg a teewal ci wàllum politique képp pour ñu xamee Pastef xam na ni ñun duñu dellu ginnaaw ñun doomi Grand Yoff waa Pastef fet Grand Yoff nekk biir Grand Yoff kenn mësuñu xamee dellu ginnaaw donc kii tey dama koy jaajëfal di ko remercier bu baax a baax bu doon sama doomu ndey xëy na lu ma jiitoo ci parti bi yàggul ay 2 semaines lay doon donc mu doon doomi Grand Yoff dëkk fii nii ñuy woowee zone de captage man sama quartier nekk fii nii HLM Patte d'Oie doon jàmbaar fii maa ngi fàttaliku en 2018 xaw bi ñuy installé cellule zone de captage donc fii lañ ko installé moom mu nekk coordonnateur donc di ci bay vraiment di ci bay waaram boobu ba léegi mu nekk di ko doxal ba tey cellule bi tey su amee jëmm tey c'est grâce à lui ñu ngi koy remercier di ko jaajëfal bu baax a baax ci carrière am toujours bu dem ba nekk biir ARP ba ñu tabu ko biir JPS dénk ko la coordination nationale de la jeunesse patriotique du Sénégal ñu doon ci jàmbaar lool ñun bu dañuy toog sax naan mais ñun suñu waa ji jaaxal nañu lool parce que vraiment fu ñu doon séntoo dafa weesu te da di xale ñooy bokk génération doon ku ndaw waaye li ñuy wax rek xale la waaye esprit am xajul sax ci président Macky Sall donc na président Macky Sall moytu Maître Ngagne Demba Touré loolu laa am ngi wax di ko fàttali nga dégg doomu Grand Yoff la te Grand Yoff fii ragal dëkku fii donc amul lenn lu ñuy daw suñu casé fenn c'est parce que stratégiquement dafa jaaru ngir ñu dem réfugié wu fenn et ci loolu maa ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax man nag dañ may libéré jeudi bi passé yéen a ngi dégg détenu politique yooyu ñu libéré jeudi bi ba pare di continuer di leen di libéré te ñu ngi ñaaxaat président Macky Sall ni ko suñuy moroom détenu politique ñu ngi ci biir prison ba léegi ñu ngi ci biir prison bi ñu ngi fa bëri ba léegi donc ba léegi jeexagul ci ko ñaanat encore une fois mu libéré leen na leen libéré parce que bu jàppee ni que ñi mu libéré nii rek doy na mu bàyyi fa ñële day nax boppam dana nax boppam parce que ñun combat la ñu xam ci combat la ñu duggee Pastef te danañu continuer combat bi jusqu'incha allah le 2 avril ñu investir le président Bassirou Diomaye Faye incha allah donc ci loolu di nuyu di jaajëfal les détenus politiques yu nekk Rebeuss encore une fois waa 43 waa chambre 12 ku ci mel ni ñoom ñu si dëgg ñëpp ñu nekkoon fële ne Cap Manuel président Ousmane Sonko ma nekk Cap Manuel ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di wax tuuti ci détenu politique yi rek détention dafa métti man j'ai fait 6 mois laa def am na ci ñi nga xamante ni def nañ 10 mois te ba léegi génn guñu waa force spéciale def nañ 1 an et 4 mois ci guddi gi may waxee yéen nii def nañ 1 an et 4 mois te ba léegi libéré guñ leen donc Amidia que je salue de passage moom lañ gis ni libéré nañ ko Pape Ousmane Seck mi ngi ci biir prison ba léegi xam mi wax ak yéen ay collaborateur lañ di leen rappeler aussi ni ko man mii bokkoon naa ci force spéciale yi donc c'est ma 3e arrestation mars 2021 fi lañ ma fay Grand Yoff marché Grand Yoff jàpp ma def 10 jours central ñu bàyyi ma ñu demaat en 2022 ñu jàpp ma ak force spéciale yi ma def 4 jours central maa ngi ñoom bay naa koy ñu bàyyi ma
bii mooy sama 3e arrestation te bu Macky Sall jugewul ci réew mi dana ma jàppaat yóbbu ma prison te loolu wax dëgg yàlla dama koy dund ak dignité ak fierté di ko rappeler encore une fois na libéré ñi ci des prison ba léegi am nañu fa des salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ñu wax ne dañu woon nii fi nga xam ne ni mooy Grand Yoff plus précisément zone de captage waa Grand Yoff génnoon ngir lan dalal seen frère seen xarit yaa ngi en direct Baol Info. ay Lambaye. ñoo ngi lay ziar ñoo ngi la fekk fii ci kër ñoom maître Ngagne Demba Touré Dakar zone de captage lan moo ci sa xalaat. waaw am mbégte contentement rek ndax lii nii lu war di am la tey lu jaarul la ndax suñu borom def na xaar nga ñoo lay ziar. waaye nag jeex na fa noonu dañuy ñaanal suñu borom yekkal la ci ndam ak xewal te li nga dund ci nekk ci génn ci xam nga am sa njaboot ci silu dem lépp lañ jël maanaam ñu nekk ci la xeer teg yoo ay tumu yoo xamante ne daanaka benn amul li ñu doon demee nag nga dem dund boo xamante ne dund bu am solo dañuy ñaan yàlla suñu borom yéen bi nga xamante ne am nga ko sam réew am ko tamit ngir liggéeyal ko réew mi suñu borom may la yéen a ngay def ci jàmm ak salaam metti na nag waaye nag jeex na dëgg la waaw en tout cas ñu ngi lay masaw te di la ndokkee la ndax yëf yi moom wax dëgg yàlla ñëpp la metti waaw kon bàyyi sam réew bàyyi sa njaboot bàyyi sa ak bàyyi sam jaam bàyyi lépp wan sa ginnaaw ay weer mënoo ñëw Sénégal kon bu demee ba jéng yi dagg rek ba nga ñëw rek sant yàlla yal na yàlla jàppale la amiin yal na yàlla ndokkeel la amiin yaa rabbi sëñ Moustapha Diouf Lambaye bi moom tamit wax dëgg yàlla ñu ànd mu nekk ku lay suivre tamit ku lay bàyyi xel waaw ndax ñoo bokk combat bi ñun ñëpp ay patriote lañ te réew mi rek moo ñor Sénégal rek moo ñor kon yal nañu yàlla may na ko amiin yaa rabbi waaw li ma ciy teg daal mooy lii daf may fàttali lu anecdotique mooy màggal Kazu Rajab février su ma juumul février 2023 tout à fait bi ñu ñëwee ziar ba pare ñu doon ziar seen kër fekk sa waajur bu jigéen dëgg la mu métti woon ñu fekk ko aussi sa frère sëñ Assane Mbacké sëñ Ousseynou waaw kuy yiw bu baax
suñu yaram dawoon na lool mais kon sant yàlla la tey bu ñu ñibbisee fii yow tam nga fekk suñu mooy yàlla may nañu ndam ndax sigil nañ ñu kenn condamné wuñ kenn waxuñu ne ñun ñoo def lu ñaaw alhamdulilah kon loolu sant suñu borom la alhamdulilah amul leneen lu dul loolu tegu mooy rafetlu sa taxawaay ndax sa ñëw Pastef lu tax mu am njëriñ mooy ñun xëy na kenn xamuñu ñu nekk ay jeunes dégg discours Ousmane Sonko 2017 ñu dugg Pastef mais yow nga nekk une figure connue nit ñi xam la nga am kàddu mënoon marchandiser sa kàddu ci politique nga teg ko fi bokk ci famille boo xam ne boo deful politique soxlawoo àdduna nit ñi noonu seen maam moo liggéey loolu waaye nga bàyyi fi loolu yëpp engagé wu ci Pastef engagé woo toog sa kër aussi naan responsable la cadre la mais da ngay wàcc si terrain ci manifestation am nga wàcc lii nii kenn yëgul na ko nga ñëw fi directement loolu da sa oyof la sa humilité la ñu ngi la ci remercier ñaan yàlla donc taxawaay bi foofu noonu ca Mbàkke ak fépp Sénégal ñu am ndam ci des soit jub moom xaw moom moo may si wala maa koy si moom soit jub doo ko baax ndax fasaaxa bi mais dëggu bi xam nga dañuy wax kaddu bu dëgg booy jox buur booy jihaat bi gën a rëy te kii dafa dëgg ci kàddu te sénégalais la chef d'entreprise la bàyyi fi loolu yëpp engagé wu loolu coono yooyu yàlla bu mu réer yàlla may ñi ndam ci lu jëm incha allah. waaw man de bon jarul woon sax ñuy waaw ñoo ngi nuyu ñëpp di am mbégte lool man dama nekkoon ci autoroute bi sax di dawal waroon génn mais bi ma xoolee groupe bi WhatsApp bi ñu ma gis kii bi ma ne ma woo ci laa woo sëñ Assane ne ko nañu dem sargal ko parce que lii comme li gars yi wax rek yéen ay héros ngeen surtout yow ndax dafa am mag mu doon wax naan xarit bu dof noon bu nitee ko bu gënal te yow njariñ nga pour réew mi bokk nga ci ndaw ñi nga xam ne réew mi dañ lay tiitaru ci sa xam-xam ci sa bëgg lu baax ak sa pertinence li ngay wax nii rek daaw jéeg foog naa ne maag yow ñoo ànd pour dem kër waajuram booba ñu ngi ko arrêté yow it natt bi dal ci sa kaw ñiy ñàkk ci seen bakkan ñiy ñàkk ci seeni cër lu nekk xew boo dikkaatee dugg ci koñ bi maanaam kenn amut fu mu jaar loolu fierté la ba tax damay wax toujours ne ñi nga xam ne dañuy décrédibiliser mag ñi àndoon ak sëriñ yi wala mag ñi àndoon ak yonent bi ay retaan daf may jàpp ndax yàlla bu lay waajal da lay wuutal accompagnant yoo xam ne maanaam doo sore ak ñoom moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax naan ayaa xaadimal muxtaari laa tan sa sax boobu fa man yan soxum fal matul mu xataw yow nga bokk ci ndaw ñi nga xam ne bu fekkoon yàlla buy bind day bëri ay xalima ñu mën a wax ne yow buñ la bindewul ci xalima giñ binde Sonko sorewu leen bis yuñ leen binde ci wàllu taxawaay ci wàllu am looy bañ ngay ndaw waaye nag di nga gis ordinateur bu ndaw waaye disque dur ba cay nekk 1 Tera man nga gis tamit ordinateur bu rëy 60 giga nekk mais sa jëmm ji bu dee cadre ordinateur mën nañ ne 1 Tera ci nekk processeur dual core ba pare du AMD Intel la du tàng fenn ci cadre ordinateur laay wax nag ak ñi xam machine mooy lan ñun ñi xam wax xam communication yàlla may na ci tuuti
man bu may seetaan say wax damay randu bay bëgg a dugg ci biir télé bi ndax nit bu xamul li muy wax yow mi muy waxal doo xam li muy wax waaye yow maanaam damay wax ne njariñ nga pour réew mi du ma wax sax président Ousmane Sonko waaye nañu xam ne yàlla mi fi indi Sonko te tàgguwunu moo la fi indi te tàgguwunu sa jëmm ji nan ko sant yàlla ndax ndaw ñu baree bari bëgg nañoo dugg ci politique ñu baree bari nag ñi ngi doon wax ci politique waaye biñ gisee maanaam pertinence bi xam ne nit buy wax li muy wax da koo war a xam ñu baree bari ci la ñu arrière dem gëstu jiwaat bu njëkk nag buñ taalee caméra fu waay jógee wax waaye sa jëmm ji tax na nit ñi soxla argument sa jëmm ji tax na nit ñi bëgg nañ bala ñoo waxati dara ñoo xam li ñuy wax loolu lum kon daal li ma daan wax laay wax rek ñi nga xam ne ñoo ci dem kaso biñ génnee ay euro lañu démb sax maa ngi tooñ benn waaye ne leen leader politique bu ngeen bokkal gox su ngeen génnee na ngeen xam ne bis ni ki tey yéenay star bi yéenay euro bi bu leen toppati benn ancien politicien wala benn nitu démb xam leen ne li yàlla defoon ci ñoom ci yéen seen jëmm yi la